salaamaaleykum dal leen ak jàmm sur Dakar li ñuy gën a dem dafay mel ni def ko ñaawteef te ñu redoubler d'ingéniosité li tax ñu wax loolu mu di dafa am benn forme d'arnaque bu bees min génnee te arnaque bi nag dawalkatu moto yi particulièrement dawalkatu càq-càq yi ñii di def livraison lay viser balaa ñuy gën a sóoru si mbir mi min dem seetaan vidéo bi te ñëw. ku leen joxati enveloppe ne leen 800 000 si nekk yoo livré leen ma ko day duul day fen lii nii ay arnaqueur ñoo koy def di sàcc téléphone jàmbur naa la bàyyi ma sa téléphone sa carte d'identité di la nax gis nga liñ def booy bi na ko 800 000 la da nga koy livré vacam yaa ngi dégg booy bi dem vacam depuis midi ba léegi booy baa ngi dox yaakaar ne 800 000 moo nekk si poosam te dara nekku si poosam ay kayit yi moo nekk si poosam mu ne ko 800 000 la dama koy livré Almadi jox ma sa téléphone ak sa carte d'identité ma garder ko nga dem. non lii ñaaw na. xoolal xam nga lii dafa ñaaw. en tant que càq-càq man la. Première remarque bu ñu mën a def moo di càq-càq bi dafa négligent lu tax mu négligent moo di livraison boo mënti def il faut nga xam li ngay yóbbu lan la. par une simple vérification càq-càq bi su vérifié woon devant client du mu war a livrer kon lu mel nii du ko dal. second point bi mu di dafa war a jëli et ça bu ko waaji ne dafa war a bàyyi carte dem foofu ak téléphone portable parce que d'accord mën naa wax ne mën a téye sa carte loolu c'est normal. mais ci sa téléphone pourquoi faire tey su fekkee ne da ngaa war a livrer da ngaa soxla sa téléphone pour mën a coordonner yow sa client bi mais su fekkee ne dañoo jël sa téléphone na ngay mën a dégganteex ki la yónni en cas de problème mbir mi nag mooy nii ñun ñëpp war nañ see mën a jàng bu leen fàttee abonné ngeen partager vidéo su fekkee ne apprécié ngeen sur ce ñu joxante ba beneen rendez-vous sur DK Dakar.